déglul ma wax la mawlidu rasuuli magal guddee gamo ga jaral na soole déglul ma wax la mawlidu rasuuli imaamul mursaliina gamo ga jaral na soole dunu ma musaagane déglul ma wax la mawlidu rasuuli magal guddi gàmmu ga jaral na soole ya rasulullah ya habiballah sayyidina muhammad laylatu mawlidi rasulullah moo di guddi gàmmu fi nun billahi xaadimoo gamo ga jaral na soole ma Musaa Ka nee na Bamba ne woon juddu Rasulullaay mooy fukki fan ak ñaar bi duni laay imaamul mursaliin yaa habiiballaay gamo ga jaral na soole Seydina Muhammad tasiimoho magal juddu Rasulullah mooy ndayu magal yépp dootul suulu ma wax la mawlidu imaamul mursaliin magal guddi gamo ga jaral na soole tasiimoho bi sunnati Rasuulillah la Bamba wàcce jës bu dee ca xoole Bamba yow xaati mawlidaati Bamba moo nu xamal gàmmu Sëriñ Masamba Cheikh Bamba ne kuy gàmmu ngir Yonent ba inshaa kenn du la wala yu xaasabu xadaala Bamba waxoon ca jës bu gàmmu leen te Bamba wa kullu man xat xadara la Bamba waxoon ca jës bu bul di wuute bis ba te Bamba ne ku teewe guddi gàmmu di jox ñam tey jox alal ñay gàmmu wala bi xaridil xamin la Bamba waxoon ca jës bu taggagal ca jalba ya Bamba ne ko jox dërëm kuy gàmmu mel nga ni teewe nga Badar tey ramu teewe Unaynin dellu teewe ay bar dimbale njool Maaka ci noon ya koy lar yaa ko mawlidil Basiir la Bamba waxoon ca jës bu nixmatu baak Tayba nixmatu baak Tayba yami xiyaa la wadu yoo la Bamba te looti wax ma bëgg Seexi Bamba te mama ni dundal guddig Rasuulu day taxa dundu taxa wér am mboolo bii si faa un li sudur la Bamba waxoon ku gàmmu Yàlla leeral xol ba laylatu mawlidi nabi xibaaram di gàmmu mu ne su ko xamal wolof ni yaaram di gàmmu ajul ci waxtaani wolof ni Mustafa gane la gàmmu gane magal kilifa ci gàmmu déglul ma wax la waa jajaka gàmmu gannaaw Rasulullaay moo ko sàmm ci gàmmu Abu Sayid moo njëkka feeñal gàmmu te xallu saalisa la moo ni rammu borom tasawuf la bu dëkkoon Ilbiir ma mel ni mar mu rëy ma dëkkoon Jurbel ci gàmmu laylatu mawlidi nabi lay faggul ren ba dewen lum saa ko jox ñay màggal ci gàmmu baw xana gaaya daa jaar ca Badari ci gàmmu mbaa ca Unaynin dara jaam aka bari ci gàmmu taalif na ay mawlid yu dey fi gàmmu yu xam le mooti Mustafa ak gàmmu ci gàmmu gis naa mu naa dërëm mu dem ci gàmmu dana xusug dërëm te moo lay rammu
ci gàmmu jox la juróom ñaar fukki junni dinaar ci gàmmu te ña fa teew dootuñu tàbbi fi naar ci gàmmu jox la juróom ñaar fukki junni asanaat ba sa juróom ñaar fukki junni sayyaat ci gàmmu ubbi juróom ñaari fukki junni wuntu ci gàmmu ca ndam mi xeewal ya borom di sant ci gàmmu ma juróom ñaar fukki junni wuntu ci gàmmu wunti mbala ak mbas sa kër du gent ci gàmmu te gan gu ñëw yoraale junni barakaat ci gàmmu su dellu yóbbu ñaari junni xasanaat ci gàmmu te tibb bu nekkay alfu alfu hajja ci gàmmu wa alfu umratin wa alfu zawja ci gàmmu muy junni bi jigéen ci wurul yi ni ci gàmmu ñu jox borom gàmmu gaddu na may ni ci gàmmu yomal xiyaam su dekki jaari Tuuba ci gàmmu kër Mustafa al Makki umbaate Tuuba ci gàmmu kër Mustafa al Makki umbaate Tuuba kër Mustafa al Makki umbaate Tuuba kër Mustafa al Makki umbaate Tuuba